fa la Baaba Maal cosaanoo dëkk bi nga xam ne fa la Lamtooro Bourguédé Alwaar yi nekk diggante Fuuta ak fi nga xam ne moom mooy Kaskas Dingiral Medina Diagbé Golléré fi nga xam ne nag fa la Haalpulaar yi féete ca diggante bi nga xam ne moom mooy Waoundé ak dëkk bi nga xam ne moom mooy Golléré Medina Diagbé Guédé Senthié Guédé village Dingiral ay dëkk la yoo xam ne nag ñu nga ca région de Matam Mamadou ki nga xam ne moom mooy Racine Sy moo koy xëccoog Aïssata Tall Sall altine Aïssata Tall Sall dina tontu ki nga xam ne mooy Racine Sy ñu dem ba Fuuta fekki Mamadou Racine Sy président groupe bu Méridien président ak ki nga xam ne moom mooy conseil d'administration bu Sénégal Hôtel Mamadou Racine Sy jaaraama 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 yimude bandiraɓe sehlaɓe mi salminon bandiraɓe Haalparen jaaraama min minen fof motannaɓe fof mbeɗemi ɗo mbeɗen paɗima ɗo henne seydi so yo Allah hokkuma juural balle e battane moƴƴe sibula mbimi seydi si oɗo nani ko ɓinguelam komi ñamam o wiyamo no yiiɗi haalde ma moƴƴere ma tastawde Matam naɓe fof nan ɗo henne jiɗɗo haalde e maɗa fof nana ɗo laari sambo e fof nan ɗo sitoroɗo e sitoroɗo jaarama bandiraɓe Haalpulaar en mi salminon bandiraɓe Haalpulaar en e dafa ñafade tamede kewo jingo de kewo yitiri biɓe Alaysata Guelleje mbaɗe humo ko kaade mo gattudama wonkala yoɓata wonkala ñamɗo so haali ko goddel et c'est pour juste pour vous dire que moi Mamadou Racine Sy dama bugg Podor mel kon dëkk boo xam ne dépassé France jëba mel kon Hollywood on est engagé dégg naa Aïssata Tall Sall lu mu wax nee na man jaaykatu suuf laa mu ngi may tooñ min ko Haalpulaar an ko Haalpulaar neɗɗo ko bandum et je veux faire Fouta et Podor destination Sénégal international. J'ai des partenaires pour développer Fouta. Il y aura un aéroport, un stade, il y aura une grande salle de théâtre pour les artistes. Je vais amener une télévision à Fouta, une radio communautaire à Fouta. Et pour montrer que je suis derrière le président Macky Sall et je travaille pour le président Macky Sall. bandiraɓe dama bëgg Aïssata Tall Sall xam ne man duma moromam c'est une femme je suis un homme je vais lui montrer ma force dans le terrain avec le président Macky Sall et Mamadou Racine Sy c'est le Fouta qui émerge moo taxit ma wax ne je émerge tu émerges il émerge nous émergeons vous émergez banan bandiraɓe fol kone bandiraɓe Oh, you